waaye itam ci défi yi 2024 bii nga xam ne nii mi ngi waaj a jeex ñu dugg 2025 incha allah gis nañ fi innovation bu am solo rawatina ci biir délégué de quartier yi ndax ku wax administration sénégalaise wax à la base les délégués de quartier ren en 2024 on a assisté dans la commune de Jaxaay Parcelles à la reconnaissance administrative et officielle de nos délégués de quartier ñu jot seeni arrêté au mois de juin 2024 à l'heure où nous parlons seen rémunération muy seen ndàmpaay yàlla mu ngi ñuy suturaal chaque weer ñu ngi koy jot noonu lay continuer incha allahu rabbi waaye itam ci quartier yooyu ñu reconnaître délégués yi installé nañ fa ay conseil de quartier muy lu am solo conseil de quartier ñu jàpp ne ñun mooy gouvernement de quartier conseil de quartier yooyu nekk association inclusive et participative de chaque quartier installé nañ ko pratiquement dans tous les 28 quartiers que compte la commune de Jaxaay Parcelles waaye loolu lépp terewul ci biir atum 2024 dundaat nañ ay faiblesse ci wàllu infrastructure ak wàllu structure surtout buñ ci tuddee lu mel ne mbënd mi dañ ci massawu askanu Jaxaay Parcelles ndax xam nañ ne pratiquement dans toute cette bande au-delà même département bu Kër Massar bi ñu dëkk mbënd bi dafa sonal quelque part la région de Dakar rawatina commune bi ñu dëkk waaye di jaajëfal état bi waaye itam di jaajëfal mairie bu Jaxaay Parcelles ak population bi ndax état def na ay jéego ci wàllu pompe mairie bi accompagner ko aussi ci wàllu pompe ba ñu gis tey ci population bi détermination bi ñu amoon pour xeex mbënd mi malgré que ba fii ñuy wax ni mi ngi def ay jéye moo tax dinañ ci jukki ci biir population bi comme kuréel gu mel ne focus zéro inondation ñu ràññee jéego yi ñu def accompagne ci la mairie de Jaxaay Parcelles accompagne ci les efforts que fait l'État au niveau central waaye du tere ñu gën a dut baaraam ci inondation yooyu wax ne ba tey jàngoro bi mi ngi fi te loolu dafa bokk ci li nga xam ne nii point faiblesse la bu ñuy reconnaître ci wàllum artisanat gis nañ ren jéego bu am solo ndax ku wax mairie wax ay compétences transférées wax ay secteur de développement yi nga xam ne moo ŋànk askan wi moo tax ñu njëkkee ci artisanat ren gis nañ participation bu am solo boo xam ne nii commission artisanat ak yeneen commission yu mu ànd ak les femmes participer nañ ci première édition de la foire départementale bu Kër Massar bi amoon Malika participer nañ ci ba ay femmes de développement jël nañ seeni production au niveau local dem exposer fa ci stand bu nga xam ne nii standu commune bu Jaxaay Parcelles la ci wàllu njàng ak njàngale parce que nag xam-xam moo yor réew ren liñ fi dund ci 2024 mooy inauguré nañ ñu tuddee ay salle de classe au niveau de l'école unité 16 ñaari salle de classe ak 5 blocs sanitaires au niveau également de l'école unité 13 ñu am fa EFA muy école franco-arabe 2 salles de classe ak 5 blocs sanitaires waaye itam ci wàllu njàng ak njàngale inauguré nañ wala boog visité nañ bu yàggul dara BST bu bees bi nga xam ne nii mooy bloc scientifique et technologique ci ndimbalu état ak taxawaay bi nga xam ne nii commune bi taxaw na ko ba ñu réaliser bloc scientifique et technologique bi nga xam ne mi ngi fii au niveau des Parcelles Assainies au niveau de l'unité 23 et bientôt ñu inauguré ko bientôt mu démarrer ci wàllu entrepreneuriat féminin ndax jigéen ñi dañu am solo lool ci doxalinu mairie Jaxaay Parcelles ndax les femmes occupent un fort pourcentage de la population sénégalaise liñ fi mën a jukki te mu am solo lool muy ren pour la première fois en 2024 toutes les femmes muy GF yëpp muy groupement féminin yi dajaloo nañ ci bisu 8 mars def manifestation bu rëy pour sargal jigéen ñi fii ci devanture mairie bi muy innovation de taille en 2024 ci biir ndaje boobu def nañ fa tirage ba ay groupement féminin gagné nañ ay billets dem nañ fi Fès dem ziara ji ñëwaat ci biir ndaje bi jëloon nañ ci décision boo xam ne yàlla dimbale ñu accompagne ñu mooy groupement féminin yu bëri muy mbootaay jot nañ ay denrées alimentaires yu jóge ci mairie bi ñu jox leen ko gratuitement ñu jaay ko mën a am un début de financement pour pouvoir s'autofinancer ndax aussi noonu la jigéen ñi mën a doxalee seeni mbootaay ci wàllu haut les marchés
ndax ku wax dëkk wax marché ci wàllu ole marché mun nañ fi noter avancé bu am solo bi nga xam ne nii tabaxu angaaru marché 22 am na ko hangar boobu ñu soxla woon ko lool waaye ñu liggéey ci ak ay partenaires ba moment bi ñuy wax ni daanaka hangar bi lu ci bëri pare na ba seeni boroom ñi ngi ñëw di conditions yi ñu teg ñu koy remplir pour mën a jël seen place waaye terewul ñu taxaw foofu ci wàllum hangar bi ndax ba ñu tàmbalee ba tey annoncé ne seeni boroom nañ ñëw jël seen place remplir les conditions au niveau de la mairie ak au niveau du promoteur privé boobu ba tey mu ngi sooxe di profiter ci message yu fin d'année bi di wax ne képp ku xam wala képp ku dégg te am wàll ci foofu amoon fa place ci hangar bi na nga ñëw jege les services de la mairie wala nga jege marché bi bu ko defee nga mën a jël normalement